bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem mu wéq Aminata mu daal boole ko xoolal bu ma sonal yow ba nga def xam nga ko Aminata jooy sa jooy yi ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen bii di King Taalif tey nag ñu andil leen épisode yoo xamante ne dañuy tàmbali bi nga xam ne moom mooy numéro 1 bi. épisode bi nag di loo xam ne mi ngi doxoon ci diggante jëkkër ak jabar nga xam ne dana leen jàngal lu baree bari ci wàllu sëy yi ak biir kër yi. mi ngi doxoon ci diggante kii nga xam ne moom mooy Aminata ak ki nga xam ne moom mooy Duudu. ñi ngi nekk ci dëkk bi ñu naan Dakar kii nga xam ne moom mooy Duudu dafa bëggante woon ak kii nga xam ne moom mooy Aminata ñu ànd ñoom ñaar nekk ci seen mbëggeel gu neex goo xam ne dañ daan ànd di dem fu nekk. Duudu wan ko mbëggeel ak kóolute goo xamante ne am na ko ci moom. kii di Aminata it moom desalul dara mu daal di jox léppam ki nga xam ne moom mooy Duudu. ñu dem ba sëy dox ci seen diggante kenn ku nekk xamal sa moroom ne ko doo ko wor mukk te dañ ànd bu sincère bu dëggu ba tax kii di Duudu takk kii nga xam ne moom mooy Aminata daal di koy indi fi nga xam ne moom mooy këram. ñoom ñaar ñi ànd di dund seen mbëggeel goo xamante ne mbëggeel gu neex la lool. saa yoo xamee ne kii nga xam ne moom mooy Duudu dem na liggéeyi day yàkkamti wàcc sax ngir ñëwaat ci kër gi ngir Aminata saa yoo xamante ne waxtu wàcc jot na waxtu ngoon moom da nga koy gis mu taxaw di séentu ki nga xam ne moom mooy Duudu ci balcon yi ba xam mi ngi ñëw ndax ñoom ñaar kenn ku ci nekk cofeel goo xam ne am nga ko ci sa diggante ak sa moroom. ñuy dem di dund ci loolu di dund seen mbëggeel gu neex jamono ji nag mi ngi dem. Aminata nekk jigéen ju baax lool joo xam ne ku mën a muñ la te yërëm Duudu te nangu koo sëyal te yàlla rekk tax waaye nag bi ñu demee ba mu yàgg dafa mel ne sëy boobu dafa tàmbali am loo xamante ne muy cat di ci dugg. ndax léeg-léeg Duudu da daan am li nga xam ne moom mooy ay xaritam di leen indi fi nga xam ne moom mooy ci kër gi. ba loolu waral léeg-léeg fa la daan nekk ak xarit yi ñuy waxtaan toog ci saal bi ak ki nga xam ne moom mooy Aminata waaye nag xarit yi léeg-léeg liñ fa daan ñëw bari di waxtaan ki nga xam ne moom mooy Duudu andi leen fa léeg-léeg Duudu daal di dem seen kër waaye nag ci ni mu yàggee noonu ak Aminata toog gi mu daan toog di waxtaan ak ñoom ngir jàpp ne ñii ay xaritu Duudu lañ war naa mën a waxtaan ak ñoom ndakete loolu am na leneen lu muy tàmbali di def ci xolu Duudu waaye nag kii nga xam ne moom mooy Duudu moom bëggul woon benn yoon ñoom ñuy xam ne fiire na leen ak kii nga xam ne moom mooy soxnaam si waaye nag xaritam yooyu ñoom jéemuñu woon a nobante ak soxnaam si wala ñu koy bëgg wala ñu ciy bàyyi xel waaye moom ci am xelam mu ñaaw akuk sikkam mu daal di tàmbali di xalaat loolu. benn bis ñëw nañ fa ñu daal di toog di waxtaan waaye kii nga xamante ne moom mooy Aminata saa yoo xamee ne jël na kàddu di wax ak kii nga xam ne moom mooy Duudu da ngay gis Duudu du ko faale du wax ak moom benn yoon. loolu nag jaaxal ki nga xam ne moom mooy Aminata waaye nag mi ngi waxtaan ak ay xaritam loolu daal di wéy ba ci waxuma la bu fi xarit yi nekkul sax ki nga xam ne moom mooy Duudu su Aminata di wax ak moom sax du ko faale benn yoon. nga xam ne da koo tëjal kanamam nam daan def su wàccee daal di ñëw ne ko li man daan nekk fa ma daan liggéey yépp yow laay xalaat di ko wax ay wax yu neex ñuy dund seen mbëggeel lépp Duudu da koo daal di dagg faaleetul ki nga xam ne moom mooy Aminata saa yu ñëwee di wax ak moom du ko faale. Aminata nag loolu jaaxal na ko lool ba xam lii lan moo ko waral waaye it saa yu tëddee muy xalaat fi nga xam ne fa la ko Duudu jële woon nga xam ne ñu bari bëggoon nañ ko bëggoon a nekk ak moom ndax ab taaram ak bu rafetaayam waaye moom daf ne woon du sëy ak kenn ku dul Duudu mii nga xam ne moom daal la bëgg muy fàttaliku jamono yi nga xam ne ca lañ daan nekk ñoom ñaar
di dund muy seen mbëggeel gu neex ak bi mu ñëwee ci kër gi ñoom ñaar liñ daan dund. mu xalaat ne daal ki nga xam ne bëggoon na ko te bëgg ko lool gis na ne temps yi am na loo xamante ne mi ngi ko jàpp ci xolam loo xam ne xamul lan la. ba tax na saa yoo xamee ne bëgg na koo wax rek léeg-léeg bu xoolee kanamu Duudu du ko ñemee wax ndax da koy daal di ragal a wax. ñuy dem di dem ba mu yàgg loolu nag dafa daal di mujj fees ci ki nga xamante ne moom mooy xolu Aminata mënatu koo supporter benn yoon. benn bis mu daal di wax Duudu daal ne ko dama laa soxla mu ne ko damay dem liggéey amaguma sa temps ngir wax ak yow. mu ne ko saa yoo xamee ne wàcc nga dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan. waaye bi mu ko waxee loolu sax moom faalewu ko dafa daal di génn daal di dem yoonam. mu doonoon lu metti ci Aminata lool mu booleeg daanaka di ko jooy saa yu nekk. lépp lum ko daan defal lu ci bari mu daal di téye loxoom ci moom. su génnee sax su ko waxee ne ko dama bëgg nga jëndaaleel ma dara ëndaaleel ma ko du ko faale te bu ñëwee du ko def. bu ko neexee sax léeg-léeg suy wàcc day jàdd ci resto yi daal di lekk doog a ñëw ci kër gi ndax daanaka bëgguta lekk ak lekkam sax. ba tax na bi mu wàccee benn bi ki nga xam ne moom mooy Aminata daat koy wax ne ko dama la soxla waaye nanguwutoon a ñëw. mu daal di dem fekk fi nga xam ne fa la Duudu daal di toog mu xamal ko ne ko man kat dafa am loo xam ne dama jaaxal ci yow. fekk na boobu mi ngi xool kanam gi waaye mi ngi ko sansal ngir bëggul mu wax ak moom ngir bëgg mu ragal ko waaye tamit mu daal di takk fitam rek xamal ko ne ko man kat dafa am lu ma jaaxal ci yow. li ma jaaxal mooy yow maak yow gis nga bi ñu nekk ba léegi ni mu yàggee ñu nekk ci sunu mbëggeel gu neex nekk ci sunu jàmm. su fekkente ne dafa am lu ma la def wala lu ma la wax wala loo xamante ne jàppal nga ma ko danga ma koy wax moom moo gën nga indi ma ba fii ñu nekk fi maag yow mu wéet soo demee duma gis kenn ma toog di la xalaat jàpp ne soo ñëwee yow yaay doon ki war a féexal sama xol dalal ma nekk ak man ci jàmm. waaye loolu lépp fi mu ne nii gis naa ne defatoo ko daanaka say xarit sax bu nu ñëwee fii bu ñuy waxtaan ma dugg ci damay gis ni nga may toroxale ak di ma ko wàññee. te man bëgguma kenn ku dul yow bëgg naa sëy ak yow bëgg naa nekk ak yow. su fekkente ne dafa am loo xam ne def naa la ko su la naqaree nga wax ma ko ma baalu la àq moo gën faale woo ma nanguwoo wax ak man nanguwoo def ak man lenn. waaye ki nga xamante ne moom mooy Duudu li wax ji di bari lépp daf ko bàyyi mu daal di wax ba noppi mu daal di koy bëmax gëdd ko ne ko yow jugal fii sori ma man awma dara loo xamante ne dinaa ko wax ak yow. ki nga xam ne nag moom mooy Aminata daal di daanu tëdd foofu jooy yu méttee métti. sàkkuwun dara ci yow lu dul abonné bi nga bës ko rek fi mu la defal sem ci vidéo bi nga bës ko ndax vidéo bi tasaaroo. daal di ne ko li nga def xam nga ko jërul ma la koy wax. loolu nag jaxase li nga xam ne moom mooy bopp Aminata bi ndaxte nee na ko yow li nga def xam nga ko jërul ma la koy wax te moom nangu ko wax muy xalaat moom lan la ko war a mën a def boole ci saa yu nekk muy jooy ak di ko naqarlu. saa yu nekk mu xalaat ne su xëyee tey jii nii moo ki nga xamante ne moom mooy Duudu danañ daal di juba wala mu wàcc am jàmm kii di Duudu di gën a mer du ko faale benn yoon. ñuy dund ci noonu ba benn bis nga xam ne moom mooy bisu dimanche kii di Duudu liggéeyiwul defiwul dara mu nekk ci kër gi bi nu xëyee waaye waxut ak ki nga xam ne moom mooy Aminata deful lenn. Aminata nag li mu xalaat te jël ko dogal moom mooy baye boo mu génn kër gi dem fa nga xam ne moom mooy ca tefes ga ca géej ga daal di doxantu ji. bu demee toog fa dina mën a gën a waxtaanam ak njegenaayam bu baax a baax. bu boobaa it bépp dogal boo xamante ne dina ko jël ci digganteem ak Duudu mu daal di koy jël.
ba tax na bi mu xëyee mu xaw a naaj tuuti ki nga xam ne moom mooy Aminata daal di génn kër gi daal di dem. bi mu génnee dem nag ki nga xam ne moom mooy Duudu, Aminata jàppoon na ne su génnee dem bu toogee lu yàgg it gisu ko dina ko wëri wala mu xool ko wala mu faale ko, waaye nag dafa mel ne loolu yëngalul kii nga xam ne moom mooy Duudu. mi ngi toog daanaka diiru bëccëg gi yépp, bi añ jotee sax yëgul ne kii nga xam ne moom mooy Aminata génn na. ba tax na loolu tax Aminata bi mu demee mu yàgg fa lool. mi ngi nekk ci fi nga xam ne moom mooy tefes gi di dox ndànk di xool géej gi, di xool ñi nga xam ne ñoom la fa fekk, waaye tamit mi ngi xalaat ba xam yan décision la war a jël ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Duudu. ndaxte comme ñoom ñaar ba ñuy bëggante daanaka dañoo nekkoon ci diggante bu neex, kenn ku ci nekk ne doo mës a teg sa morom naqar wala gàcce, waaye tey jii lii nga xam ne moom la gis ci kii di Duudu, su wóor na ko ne su wéyee ak moom mën naa jur leneen loo xam ne kenn xamul lu muy doon. ba tax na mi ngi xalaat léegi-léegi mu xalaat ne man de damaa war a dem, su ma demee dama koy ñaan sama baat daal di ñibbi. léegi-léegi mu ne bu ma def noonu naa daal di def ndànk, waaye lépp kii nga xam ne moom mooy yëgul sax ne moom génn na bay jéem a am lu muy xalaat ci xelam ak a wax. waaye nag toog na diirub guddi gépp daanaka ñëwul, yëgul sax ne ba tey moom fanaan siwul. lii dey xanaa góor gu doy waar la, ndax jigéen de ku ko yor xëy suba ba ngoon gisoo ko, jàpp naa ne war ngaa dem wëri ko. ba tax na Aminata saa yoo xam ne ngoon jot na am na xaritam boo xam ne fa la daan dem di fa fanaan. bu fa fanaanee bu xëyee daal di ñëwaat léeg-léeg ci fi nga xam ne moom mooy tefes gi fi lay daal di toog. waaye nag dafa am bis muy dox ndànk fi nga xam ne moom mooy ci tefes gi ba mu yàgg mu daal di daje foofu ak beneen góor muy mbir mu doy waar moo xam ne am na foofu ci tefes gi. di la wax nga xaar épisode ñaareel bi ngir nga xam kii nga xam ne moom mooy Aminata kan la dajeeloon foofu ca tefes ga ak lan moo fa xew. ñi ngi lay wax saa yoo toppee na nga abonné, su fekkente ne semoo woon